dem màkk bi ma amee ñaar fukki ak juróom di jël sama alal di ko séddale ci koñ bi ku mer ma jubale ñaar ñu ànd ma dajale dàq seytaane tabax jàkka jàppale juma jubale xale yi te ñuy liggéey ma ne fu bi toll fexe ñun ñi di wax dëgg tey moytu fen di jàppale ñaamul di dimbali ñu yàq ak jikko yi ku ko yor laxoon naa mën a jiite toogal rek di jiite nag bàyyi wax di bàyyi man fa kañ ah du ko neexee nag ndax ma muy waaw kii loolu voilà waaw bi yéeg rek surtout que li nga bàyyi muy wut nii waaw waaw tubay bu wax ne doo mën a liggéey doo yëg ca kaw doo wàcc doo gas dara ñu def bàyyi sa tubay bu wax rek nga foog ne sax wóor sa julli yaa ci waaye dama rek ñàkk ñoom saali bi saali man sa yaay yónnee de man nga sama bi ne ko xaar de dama rek say morom yaa ngi wooroo boo xëyee yaa ngi ci mbooloo yi ci waaj bi yaa ngi ci mbedd bi ci baraada bi yaa ngi ci balma ca àll ba yaa ngi warante lamb guddeeg bëccëg amoo benn njëriñ ci kër gi dama rek dama rek demal Guinée bu mu ñetti de lu xew li xew ci kër gi sama kër gi mel ne dancing xooman lan lay niroo kii wàcc ay tubay muy yuut rek tubay yu yuut rek di yuutal ay tubay rek muy yuutal ay tubay waaye café gi romb amul benn yar yoo xam ne neex na ko yow ñii ay xale lañ doo nekk ci liggéey tollu ca def ko passé ko bàyyi ko dañoo nekk ci seen jamono lii dana nekk ci ay xale lañ yow en tant que soxna Alaaji Abu Bilal yaa defee nii yaa defee nii yow bett yow jox da nga xam ndax man fii maa ngi joxoon waaye ko mën na wax laaj ma yëg sama dara fekk sama dara waa kenn danaa leen man damaa leen dama mënu téeméer bi ñëw mënu maa nekk ci koy bi nekk fi Abu Bilal ku sonn gàtt ma yuuxu la ku wadal sa tubéer ma yuuxu la ku fi xuloo ma ku la jël ba pare ngeen di def li may nekk ci koy bi ci biir kër gi saa ngay maa waaw ku fi génn sa rek kese yaate ah maa ngi bàyyi rek ba kenn roobatu fi rek di ñu nga su tubay wala ku taxaw défendre sa doom qu'est-ce que ça veut dire man di woo ma noonu lii sax xam naa li def du ma fi dóor kenn di ko gaañ ñu may ma mën a Abu Bilal ay ma doom dama rey dama def ay pexe laa ci léegi ma yóbbu ay pexe maa ngi ñëw léegi kër gi moom dara lay pare ma ne da ngeen koy gris ma koy koros rek. waaye loolu waaye papa bu ñu def daan na waaye papa. ma ne boo leen ko grisee ma koros ko. papa bu ñu dindi lii suñu xarit bu ñu ñëwee fii léegi ñu nuyu ma waaw mais ab amul. papa tey amoo sa papa bu teg gaaw sa waaye. yéen a ko gris ma koros ko. maa ngi bàyyi ma ne yéen a ko gris ma koros ko. waaye yow waaye papa Papa lii dëgg la maa ngi bàyyi ma kenn laal sama koros. waaye yaa ngi gis. waaye papa yéeg na gis ngeen. ma koros. ku ko ci gis ma koros. waaw yéeg ko moom. ngeen ko baaxal ko baax. suñu xale yi bu ñëwee fii lu ñu wax yaay. waaye yow nijaay lii lan la. di ngeen ko
non sa papa moo kii quoi mel ni ku yëre bi wax dëgg yàlla moom kon dafa nekk. dafa ñu gën a jàpp. doomu Abu Bilal yuutal ay tubay. doomu Abu Bilal ay yuutal ay tubay. léegi nag dañ naan papay Abdou yuutal tubaab.